yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. La ilaha illallah, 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 la ilaha. teewlu kàddu sëriñ bi sëriñ baa ngi nuyu mbooloo mi yëpp kàddu gi di bàyyeekoo ci sëriñ Fallou Fall mi yor kàddu sëriñ bi sëriñ bi xolam seet na lool bég na ci liggéey bi nii ñu ko taxaw ba mu sell ñu indi ko ci kanamam xolam sedd ci mu yabal ñu ci kilifaam ñu war ko yót loolu mooy bëggu sëriñ bi te ku ci nekk bis bu nekk rek dinañ ko fàttalinte ci li sëriñ bi wax ne lii mooy suñu koor mooy suñu julli kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax li ci des bëriwut wante ñun kat ñoo toogoon ne tàmbali nañ ci bismillah rahmaan rahim yàlla nañ àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin kon li ci des nu mu gën a rafete rek suñuy mbir gën a rafete noonu liñ ciy bëgg nag àggale moo ñu koy may yàlla nañu sëriñ bi may ñu àggale jàmm ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall barkeb Cheikh Abdoulaye Fall la sëriñ bi xolam seet na lool mu ngi ñaan ci doole Cheikh Abdoulaye Fall la lépp loo xam ne waaye jëf na ko ci yàlla na ko sëriñ bi ful te defal na ko ay xeewal ak i taraanga ak yàgg fi di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njaboot gi ak rakk yi ak doom yi ñëpp rek bàyyiwuñ kenn sëriñ bi xolam seet na bu baax a baax nañ ko daan waxee rek bëggug sëriñ bi nag fii ak ñu ngi koy def lépp luñ bëgg sëriñ bi defal na ko nañ ci gën a góorgóorlu bu baax ay bokk lañ di doomi sëriñ Mbacke Fall muy rakki sëriñ Bassirou Fall alxuraan sëriñ baa ngi lay ziar bu baax di xam ne bég na ci teewaay bi di ñaan ci doole Cheikh Fall li nu bokk nii mu rafete leel na lépp rafete barke Cheikh Fall di ziar tamit doomam soxna Rama Fall moom sëriñ Modou Abdoulahi teew na ci jataay bi sëriñ baa ngi ci am di mbégte moom la doon fàttalee léegi nii kon daal suñ xol sedd na xolu sëriñ bi sedd na xolu sëriñ bi nag saa yu seddee rek suñ xol sedd bëggu sëriñ bi nag fii ak ñu ngi koy def lépp luñ bëgg sëriñ bi defal ñu ko Fall nga sëriñ bi bëgg na bu baax di ñaan ci doole Cheikh Fall mi ngeen bokk suñ borom defal leen ay tawfeex ak i xeewal te yàggal leen fi barke Cheikh Ibrahima kon na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan amiin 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 bismillah murid na jóg la ilaha illallah, la ilaha illallah,
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
jàpp jaay maa ngi demee matala faal la di borom baax la jar